fàttalikoy maam dafa sonnoon ci nasaraan garab guy bu meññeereen yaa tax du ma di fàttalikoo waaw oui en conséquence ne na la mbokk ñëwoon démb salaamaaleykum tey jii damay dugg ci néegu jaraaf am na ci ñoo xam ni bu leen neexee dinañ ñi ma jaraaf original parce que la première équipe du jaraaf xam nga li ko indi jaraaf a aujourd'hui 43 ans ci 43 ans yi c'est l'équipe la plus titrée 19 finales de coupe du Sénégal jaraaf gagné 13 yi 10 fois champion du Sénégal. On va aussi rappeler que le Jaraaf a connu une demi-finale de Coupe d'Afrique mais avant Jaraaf ancêtre yi xam nga Espoir Dakar la ak Foyer Foyer moo gagné dara Foyer Coupe du Sénégal 67 doublé en 68 championnat ak Coupe du Sénégal ñooñu doublé en 68 ñoo fekki Espoir Dakar dajeek Espoir Dakar defi Foyer ma ni comme Jaraaf dafa déggati wiiw ren damay dugg ci Jaraaf original xale yi daañu soxla am la première équipe du Jaraaf 70 te xam ngeen 70 boobu Jaraaf dafa def saison sans défaite dafa doublé en 70 def saison sans défaite Pagaye Sow moo yore équipe bi ànd ca ak Pape Diop Jaraaf gagné ñëpp aller-retour amul défaite jël coupe du Sénégal jël championnat du Sénégal ma ni ana Jaraaf yooyu ñu ni ma ñu ngi nii ma ni ci dama cee jël kenn ku nga xam ni def na à la fois Foyer ak Jaraaf ku def Foyer ak Jaraaf bareetul invité bi day ji dafa gagné ak Foyer gagné ak Jaraaf bàyyi maillot bi ak beneen génération moo toog ni Abou Diop Abou Diop le nom vous est familier mieux il a joué ak Pelé à Dakar Pelé a joué à Dakar en 1967 daje na ak Pelé xëccoo Pelé bal loolu doy na carte de visite Abou ma bàyyi la nga nuyoo ñi la gëj a gis peut-être depuis le Foyer ah. dëgg la parce que après dem nga fi États-Unis yàgg. waa dëgg la ñaata at 10 ans non def 8 ans. 8 waaw presque 10 ans. ouais, presque. Abou Diop a ngi nii. latéral du Foyer France Sénégal latéral du Jaraaf de la première équipe Jaraaf bi doublé gis ngeen il est resté jeune gis ngeen les sportifs li mu defoon il y a tey jii 43 ans mi ngi mel ne que junior ba léegi Abou ma bàyyi la nga nuyu waa Foyer waa Espoir Dakar waa Jaraaf ñu dugg ci waxtaan bi. dëgg la laay jërëjëf. yow laay njëkk a nuyu quoi. di la gërëm ci opportunité bi ma jox ma wax ak sportif yëpp. wax ak Sénégal yëpp wax ak àddina bi yëpp ndax TFM mi ngi ci àddina bi yëpp léegi. wax nga dëgg Diop. donc maa ngi d'abord gërëm ak di nuyu sama dirigeant yi ma formé ci temps Foyer France Sénégal. boobu xale la. nekk junior. ñu amoon ay dirigeants yu mag a mag a mag. di fàttaliku la famille Diack. Maguette Diack seen frère Lamine Diack Alioune Diack. il fallait que ñoom Kéba Mbaye ñoo xam dañu jëloon comme seen doom. oui. ñoom Ibrahima Ba. daal di ñëw ci tamit waa Espoir Dakar yi tamit amoon nañ ci ay mag parce que man ci seen boor laa juddoo. est-ce que donc le président Ndiaye. le commissaire Ndiaye. daanaka sama collègue bu mag la woon bon sama mag la woon. donc ñu fa doon joué ñoom Aliou Ndiaw. ñu fa commencé woon ak ñoom Kalidou Sagna ñoom ñëpp suñu ay mag la ñu woon. wax nga dëgg. donc seetaan nañ leen donc Jaraaf daanaka ak Espoir de Dakar xawoon nañu niroo style de jeu. loolu sax après ñu ànd ko. waaw. di nuyu aussi comme ni nga ko waxee waa Espoir Dakar yi sama mag ñi ma nuyu woon léegi. nuyu waa Foyer suñu supporters yi aussi parce que bari woon supporter. exact trois faces yooyu. si wetu kon ñoom Mbaye Gueye yooyu. la famille Camara. ñoom famille Sambakor Camara. famille Sambakor Camara. qui a joué un peu ba léegi remplacement nga fa. mu ngoog. donc ñooñu ñëpp vraiment ñu jàppale nañu bi ñu nekkee xale. te aidé nañu daal. ñoom sa Samba Ndoye. bu nekkee junior. dañu daan surveiller di ñëw ay regroupement parce que on jouait les matins les dimanches matins à l'époque. donc dañuy yar daal. voilà ci yar boobu ñuy yar yëpp ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax. voilà. Abou Diop laa leen indi le nom vous est familier géej nga gis ñii peut-être depuis Foyer ñii depuis Jaraaf ça fait 43 ans les années vont très vite ah mu def États-Unis 8 ans keroog bi mu dellusee ma yëg ko laak ni Abou am na émission bu nga xam ne dama la koy réserver ce sera au lendemain de quelque chose du Jaraaf de Dakar cette année le Jaraaf gagné la Coupe du Sénégal Abou
la première coupe du Jaraaf le premier championnat bu Jaraaf yéen a ko gagné en 70. dëgg la nga am ci yan souvenir def une année sans défaite. waaw année sans défaite équipe boobu équipe bu yéeme la woon defe naa ne ñoo mënoon équipe nationale bi ci jamono boobu. non parce que on était l'équipe nationale ñun ñëpp internationaux la ñu woon. réservistes yi sax internationaux la ñu woon. ba noppi ñuy dajale ñaari équipe yoo xam ni dañu bari woon talent. Espoir Dakar pratiquement c'était une équipe qui jouait comme ni Barcelone di joué. waaw. Espoir Dakar waaw style bu yéeme ak ñoom Matar Niang Louis Camara c'était une équipe extraordinaire. Doudou Diong ay joueurs yu doy waar la ñu yoroon. Jaraaf boobu mi ngi nii àddina moo gàtt gis ngeen ñii ma def croix yëpp dañu génn àddina ñii ma teg croix ci seen dënn yëpp dañu génn àddina suñu invité ba nag moo nekk nii Abou Diop Louis Camara nekk noonu ci gauche am danaa ci dellu si kon dama koy dooree ñi taxaw Vieux Faye moo nekk noonu Issa Mbaye moo nekk noonu Limamou Diop moo nekk noonu Abou moo nekk noonu ci gauche Limamou Diop Louis Camara nekk ci gauche Abou Demba Mbaye moo taxaw noonu ci gauche Louis Camara ñiy jonkan ci suuf Aladji Fall moo nekk noonu ci gauche Aladji Fall Edouard Ñàkkaga di ngeen ko dégg léeg-léeg ñu koy waxtaane Petit Dia moo nekk nii ma teg croix ci kawam Matar Niang moo nekk noonu Matar nag léeg-léeg ñu koy waxtaane nee naa ku gisul Matar ñi gis Ronaldo gis nañu Matar ñi gis Ronaldo le brésilien gis nañu Matar Niang nekk noonu ki ci gauche Matar Niang di Bamba Diarra benn occasion doyoon na équipe bu Jaraaf bi dafa def toute une saison sans défaite coupe championnat nous sommes en 1970 am na ñeneen ñu nga xam ne nekkuñu ci bii 11 moo tax dama lay Ibrahima Yàgg da nga may jox photo bi au complet Jaraaf bi au grand complet parce que kii c'était à Thiès en 70 léegi indil le groupe au grand complet am na ñu nga xam ni nekkuñu fii ci 11 bi pour que mu jox leen le grand Jaraaf de 1970 qui a dominé le Sénégal. kon mi ngi nii fii la gën a complet gis nga ba tey ni ma def ci photo bale ñi ma teg croix seen kaw yëpp dañu génn àddina ma dooree que ñiy jonkan ci suuf Pape Émile Diémé mi ngi noonu ñuy jonkan ci seen gauche ci ki topp ci Pape Émile Diémé di Tidiane Seck Petit Dia moo dellu si noonu Matar Niang mi ma doon waxtaanee tout à l'heure moo dellu si noonu ci gauche su Matar Niang Adnan Farhat Bamba Diarra dellu si noonu Limamou Diop ak Malick Cissé Attila gàtt fan moom tamit teel gaañu Malick Cissé Attila gannaaw bi mu defee Jaraaf li muy def ba pare ñu dem fële ci kaw à gauche Demba Mbaye moo nekk noonu jaar na tout à l'heure ci photo bi fi woon tout comme Vieux Faye Louis Camara dellu si moo nekk noonu kii di Daouda Ba Issa Mbaye dellu si na moo nekk noonu Edouard Ñàkkaja mi ngi nii kii di Toumani Diallo mi génn àddina ci at mi rek moom tamit Jaraaf bi dafa def toute une saison sans défaite c'est le meilleur Jaraaf de tous les temps le meilleur gis nga Jaraaf bi moo daan tax terrain bi dès 14h mu fees même bu Jaraaf waree jouer 17h parce que ku ñëwul 14h doo toog parce que Jaraaf bi amuloon adversaire ñëpp dañu d'accordoon ci ni boo demee terrain ba gis spectacle ci diggante Matar Niang ci diggante Louis Camara ci diggante Edouard Ñàkkaja ci diggante Pa Diémé ak Petit Dia c'était vraiment une dream team équipe bu Jaraaf bi waaw xale yi gagné nag tey dama leen wan lii pour ñu gën ni am na lu fi amoon dès le début des années 70 parce que ñun ñu gis Jaraafu démb ak bu tey Jaraafu bii moo mën fuuf bu tey bii nga xamee ni mi ngi dawloo ba tey public bi. ci période boobu Louis Gomis dafa dem. dafa dem en France fekk yaa. oui parce que Louis Gomis bu fa nekkoon on a le milieu de l'équipe nationale type. moo doon Louis Camara. Louis Gomis c'est les deux Louis yi doon wax. exact. donc pratiquement nous étions presque imbattables. exact loolu tax mënuñu woon gagner. saison sans défaite. mënuñu woon gagner. 70 Jaraaf amul défaite. on avait les meilleurs du Toumani. Toumani et Demba Mbaye remplaçant international. ak Ibnou Gueye. Ibnou Gueye sox nga dëgg. qui était dans l'ombre de Toumani et de Demba Mbaye. moo ñu après. Ibnou Gueye. exact donc on avait une équipe complète ba noppi des dirigeants extraordinaires. exact il faut le reconnaître. parce que dirigeants yi dajale woon tamit c'était la crème. peut-être du pays. parce que maa ngi fàttaliku ñu nekkee foyer bi ñu ñëw di jouer suñu équipe gouvernement bi. dégg ngeen ko ba tey. waaw parce que les foyer équipe parce que dirigeants yi. waaw dañu ñëw diriger Sénégal daanaka. voilà les Fofana Abdoulaye et cetera donc vraiment on avait Kéba Mbaye bon ñun dañu am chance la. waaw maa ngi fàttaliku bu ñu naan ñëw réunion de critique à l'époque la phrase qui revenait souvent mooy le sport est une école d'éducation. exact loolu je l'ai retenu ils nous l'ont répété plusieurs fois.
bon léegi c'est aussi c'est toujours exact une école d'éducation c'est devenu un métier c'est vrai mais ba tey foo toog foo xoot la ñu naan fair play ñu leen koy rappeler que école d'éducation la ba tey exact parce que mënoo nekk sportif te duñ la jàngal humilité exact la connaissance de soi la maîtrise de soi le dépassement de soi exact si yooyu dañu ko répéter te loolu mooy tax nit di nekk toujours un gagnant exact ok voilà Abou Diop a ngi foyer France Sénégal Jaraaf de Dakar il a gagné avec le foyer il a gagné avec le Jaraaf loolu ko fi indi waaw parce que tey jii soo amoon Espoir Dakar bu gagné avec Espoir Dakar ak Jaraaf xëy na ma wuti ko xaw na jege tuuti Louis Camara mais Espoir Dakar gagné wul il jouait bien mais gagné wul moom dafa gagné avec le foyer Coupe du Sénégal 67 Coupe du Sénégal 68 ñu dem fusion année 69 70 Jaraaf 70 première année il a tout gagné avec le Jaraaf vous aviez comme entraîneur Tidiane Sow Pagaye et Pape Diop et Pape Diop ñooñu ñëpp et puis j'ai eu l'avantage ñoom ñëpp bu nekkee xale gis nañu football voilà parce que Pagaye man dafa ma jaaxaloon bu nekkee xale. ba pare équilibre bi Pagaye attaquant. Pape Diop défenseur Pape Diop défenseur. c'était extraordinaire ñoom ñëpp c'était des joueurs extraordinaires. que man j'ai eu l'avantage bu nekkee xale. admire ak Lamine Diack même. Lamine Diack parce que fi ma dëkkoon sori woon stade municipal des sports. oui j'étais à la Bilal Diop. oui di ñaan déglu alu muy reporté bu reporté bu mu des ay 30 minutes dañu unwante donc ñun dañuy daaw ñëw seetaan free. voilà dañuy seetaan duñu fay. oui comprendre loolu tax man ay réveil ñoom seen équipe bu mag ba. ñoom Serigne Mbaye. Alou Dor yooyu yëpp. tu les connais. xale parce que loolu la seetaan. waaw di leen seetaan wax nga toog dëgg. ñu jàpp ci grille di leen xool. wax nga dëgg. donc peut-être que éveillé na un peu en nous la passion du foot aussi. Alou match yi ñu daan seetaan. léegi pour revenir ci Jaraaf bi nga waxoon sànq. xam nga dañu joué ay match yu mag a mag. ñun woowuñu woon Jaraaf sax tout puissant Jaraaf lañu doon woowee finalement. tout puissant Jaraaf. waaw tout puissant supporter yi. tout puissant dañuy ñëw Jaraaf sañ seen ataaya bon ñun suñu équipe day gagné. tout puissant Jaraaf lañ doon wax. tout puissant lañ wax alors ci match boobu nga yow match boobu Linguère match bu xawoon yéeme la parce que Linguère tamit attention. final lu ban nga wax 71 ba. waaw mooy bi ñu joué njëkk xam nga Linguère gagné 70. ñoom ñoo ñu gagné après ils ont pris leur revanche. waaw et ils ont bien battu. xam nga Linguère a gagné seulement le 6e Jaraaf Linguère. tous les 5 premiers Jaraaf a gagné. dëgg la Jaraaf dafa daan gagné aller-retour. dëgg la. 5 les premiers 5 Jaraaf Linguère gagnés par le Jaraaf. dëgg la. c'est le 6e que la Linguère a gagné en finale le 6 juin 1971. dëgg la ci match boobu match bi ñu joué demi-finale coupe du Sénégal bi boobu mooy ci année fusion bi carrément. finale bu tàng boobu parce qu'ils avaient une équipe extraordinaire aussi. gagné nañ leen mais mënuñu leen woon si. alors je me souviens li mu ko doon waxtaan moom mu ne ma benn bis dafa ne Abou man ma la fàtte ma ne ko lu tax mu ne ma yow man benn but benn yoon laa mos a dugal but ak sama pied droit. pied droit. te bal bi yaa ko monté. Jaraaf Linguère boobu. Jaraaf Linguère ba. Jaraaf Linguère ba. camp ba ca kaw tableau d'affichage. yow gis nga affaire bi ma centré bu reprendre ko. xam nga mooy ban match. match ba am na retard ru 45 minutes. dëgg la parce que Jaraaf dafa indi blanc Linguère indi blanc. Jaraaf mujj obligé. ci blanc am summiwu ko par superstition. teg ci maillot foyer. exact maillot à bâton vert blanc. dëgg la il y a eu 45 minutes de retard. dëgg la luy wax na dëgg tir du pied droit. dans la lucarne. dëgg la dans la lucarne mu ne ma Abou yow yaa tax ma dugal pied boobu. wax man bu yow mënu woon fàtte. wax na dëgg pied droit. ma ne ko yow mënu woon fàtte parce que man l'artiste laa koy wooyee. parce que ma ne ko yow léegi digg terrain bi dama la toog ci ginnaaw. maa ngi leen di seetaan. waaw Abou maa ngi toog di leen seetaan. dama ko Abou Diop ñu nii les souvenirs. voilà se bouscule. dëgg la et se réveille avec celui-là. dëgg la Abou Diop ma ko daan xool muy jouer Abou di daw di centrer rek ndekete attaquant reconverti la. dana ma wax tout à l'heure comment c'est arrivé reconversion du poste d'attaquant à celui d'arrière. alors nous sommes avec le Jaraaf mais Abou Diop ku wax ak moom wax aussi équipe nationale du Sénégal mais Abou. sans doute. bi la gën a neex en équipe nationale. mooy bi ñuy gagné Ghana à Dakar. nga joué arrière droit. tu as centré pour ton frère qui a marqué le seul but du match. je te laisse raconter. dëgg la match boobu li may njëkk a wax mooy présentation bi. bi ma présenté le public a hué. Sénégal Ghana boobu. waaw et pourquoi. Pourquoi? Parce qu'ils n'avaient pas compris. Je crois que c'était à cause de la rivalité qu'il y avait entre GIA et Gorée. Un supporter, là, quoi. Mais je n'avais pas pris ça. Un groupe de supporters wow. Qui était contre ta sélection. Ouais, qui était contre. Mais l'État, parce que aussi, je les gênais. C'est l'équipe, ils ont adhéré. Demandé, c'est un attaquant. Dans le Dourdal. Ouais, dans le Dourdal. Moi, je faisais le tacle. Voilà. Parce que dans le tacle, on a gagné. Wow. Ben, faut que nous ben, latéral. Sinon, le boc. Alors, ça les gênait un peu. Et puis bon, bi me présenté donc, ils ont crié. Mais moi, j'étais bon. Ouais, mais mais qu'est-ce qu'ils comprennent? Quand ils n'ont pas compris comment le maillot national a sorti. Oui, vraiment. Taille du Gorée, du foyer, du GIA. Bon, maintenant, ils comprennent. Après, nous avons une nationale. Je dis, mais non, quand nous avons une nationale, nous avons une nationale. Oui. Mais, ce qui marche, c'est que ce public s'est retourné de Matachouman. L'autre, nous Matachouman. Parce que dans le marqueur, Malik Jabir, qui était l'ailier gauche.
Malick Jabir. peut-être le meilleur ailier gauche d'Afrique. qui était aussi Kofi de l'époque. jaajëf alors Malick Jabir dañ ko lancé benn balle en profondeur mu song mu attaqué ji balle bi mu attaqué balle bi ma wat ko nel. dafa daw nii ma wat ko nel teg sama bal sama kii je ko jonglé ba noppi continuer action bi puis bu jóg di yuuxu. ndeysaan. alors je dis mais man sama xel man j'ai pas waaw mais je ne comprends pas ñi ma doon. ñooñu yuuxu mais c'est parce qu'ils n'avaient pas compris que maa ngi doon jouer pour ñoom. oui oui. et puis di gën a sax def nañ ko keneen. récemment beneen joueur équipe nationale. il doit comprendre que maillot national bi. képp kuy jouer équipe nationale lu 12e Ngoyné moo lay supporter. exact c'est tout le Sénégal. oui oui tu es sous le pas drapeau ñu nekk ci stade bi. tu es sous le drapeau. Sénégal yëpp moo lay supporter. exact loolu c'est important. alors donc ci action boobu ngay wax noonu effectivement c'est un match qui m'a marqué. c'est vrai mais loolu moom gën a marqué sax que bii ma centré. même loolu dama ko fàtte après parce que je l'ai. parce qu'il y a eu voilà. il y a eu cette petite erreur. waaw bi ma monté effectivement centré bal bi. yaa te reprendre ko kii mon grand frère bon c'est quand même ça n'arrive pas d'ailleurs ça souvent di am ñaari grand frère ñu bokk ndey ak baay ci équipe nationale c'est très rare est-ce que ñu ne sont pas les premiers sax il y a eu Kalidou et Sagna voilà Kalidou Diaw et Oumar Kalidou Diaw et Alioune Diaw ak Kalidou avec l'équipe de la Fédération du Mali moom tu réponds très loin dans l'histoire Alioune Diaw et Kalidou Diaw tu as remonté très loin dans l'histoire oui, oui. ensuite peut-être récemment les frères Sané donc ñu ngi leen di wan ne quand même ci ak les frères Ricardo très bien kii Gossi kii Ajaccio kii Bastia voilà mais ça fait plaisir les frères Fati donc ça fait bon bi ma daan jouer sans Max c'était difficile parce que chaque fois qu'on l'agressait dama ko doon am instinct bu ko fayul et chaque fois que je man arrière la attaquant damay daw wuti ko ñu naan woo pël bi yuuxu mi ngi jàppale frère mi ngi gaañ bi mag ji ndeysaan mais c'est humain alors pour la parenthèse frère bi muy wax Yatma Diop la Yatma Diop yéen a ngi koy gis ci fora yi tous les fora ci football Yatma Diop mi ngi ci parce que voilà il a une bonne lecture il est clairvoyant rakku Yatma Diop mook Yatma Diop a bokk ndey ak baay àndandoo dañu gagné Coupe du Sénégal avec le foyer àndandoo avec l'équipe nationale ce jour-là il a centré pour son grand frère qui était Yatma Diop et qui a marqué. Et puis on n'a jamais gagné le Ghana. Voilà c'était la première victoire du Sénégal sur le Ghana nga fekke loolu voilà après ñu dem retour bi Accra léegi li ma ci raconte foofu mooy Alou laa moo fa ñu fekk ñu fa. Alassane Ndiaye Alou xam nga que j'aime beaucoup parce que comme ci maam ci kanam laa màggee parce que école Clémenceau dëkkoon ma dëkkoon. Rijal Diop presque damaa fooy seen kër. ak ñoom Blaise il a marqué tout alors Alou ne ma est-ce que xam nga ñu dàq football ci Afrique jeune homme. est-ce que xam nga. ñu dàq football ci Afrique. waaw ma ne ko déedéet mu ne ma naa la cité ñu dàq football ci Afrique. parce que mu ne lay wax. non il m'a cité Baba Yara d'abord. Baba Yara du Ghana. c'est vrai. Ose Kofi du Ghana. bu ñaari Ghanéen. Salif Keita du Mali. oui mu ne ma ak Matar Niang. est-ce que. du Sénégal. Matar Niang alors Matar suñu équipe boobu la bokkoon 69 70 bi. Matar Niang donc ci am na ay actions yu mu def di jongler en plein match. waaw ce qui me rappelle un peu El Hadji Diouf. parce que bi ma njëkkee gis El Hadji Diouf football télévision ma xool ma ne am nañu Matar Niang bu bees. beneen Matar Niang la. parce que audace boobu mu am. waaw Matar Niang moo ko amoon ak technique boobu. arrogance boobu dans le jeu culot boobu. oui oui c'était Matar Niang. wax nga dëgg beau garçon comme lui. bon xam nga vraiment. vraiment bon voilà. man dama kontaan bi ma gisee ñu mel ni El Hadji Diouf ne bon parce que voilà le Sénégal. voilà le genre de joueur qu'il nous faut. aussi parce que le football est un spectacle aussi. parce que aujourd'hui nit ñi dañuy déserter stade yi parce que aussi spectacle bi dafay manqué. dafa des waaw nañu fàttali que football bi aar la. aar la science mais aar la tamit. seen jaraaf boobu noonu. mais Abou man j'ai toujours soutenu que. le jaraaf de 70. pour man c'est le meilleur de tous les temps. il y a eu celui de 75. bu ñoom Badou Gaye Baye Touré. Mbaye Fall waaw ay artistes nga wax. Sylvain Combes waaw ay ndaanaan nga wax. waaw Ndofène. ay ndaanaan nga wax. waaw il y a aussi celui de 81. parce que ñetti équipe bu jaraaf yooyu def doublé. waaw yéen. 75 bu ñoom Badou Gaye Mbaye Fall. 81 bu ñoom Lay Camara Thierno Youm Ablaye Ba. waaw ba tey yaa ngi wax ci ndaanaan. mais de tous ces jaraaf là. celui de 70 moo ci mais celui de 70 comme Barcelone. waaw mais parce que dañu dajale ñaari équipe yu am doole. boole leen ci jamono boobu boole leen. oui oui. loolu moo doon esprit fusion bi d'ailleurs. parce qu'on n'en a pas parlé l'esprit de la fusion c'était quoi. c'était la preuve il y a eu une saison sans défaite. mais et puis partout ñu ngi am ay émergé woon ñoom Linguère c'était des équipes très fortes. oui Almadies parce que il fallait esprit de forme mi lan la woon mooy disons former des entités fortes. de grands clubs. moo doon esprit fusion bi. fusion bi loolu mooy esprit bi. mais tellement juste que depuis la fusion. le Jaraaf c'est l'équipe la plus titrée. dëgg la depuis la fusion. 43 ans 19 finales de Coupe du Sénégal 13 gagnés 10 championnats du Sénégal. c'est moo tax challenge bi moo tax li ñuy yanu diis na. et puis moo tax may ñaanal li ko yore léegi di leen féliciter aussi seen victoire bi. ci opportunité bi ma jox.
di féliciter encadrement bi yëpp. bon président bi manager bi tout le staff technique l'entraîneur les supporters ñëpp parce que Jaraaf dafa rester équipe bu mag loolu mooy problème bi. yéeg ci kaw ay parce que xam nga léegi Abou suñu élite première la ak deuxième division. élite du Sénégal. au jour d'aujourd'hui. Jaraaf bi am 43 ans ce septembre xam nga septembre la juddu woon. waaw dëgg la. mi ngi ci 43 ans. exactement dëgg la septembre 69 70. dëgg la mi ngi 43 ans. c'est la seule équipe à n'avoir jamais connu. la deuxième division. entre la première et la deuxième ñëpp dem nañu dellu si. Jaraaf rek demul deuxième division kon comme tu as dit. Jaraaf incarne la grandeur. Le fardeau est lourd. C'est-à-dire il faut rester en haut. Et que toutes les générations ont presque gagné quelque chose. dëgg la. c'est le moo tax opportunité bi mooy qu'on regroupe ensemble nos forces. c'est le moment aussi parce que léegi ère professionnalisme lañu dugg. donc les moyens il faut aller les chercher. il faut changer aussi de mentalité il faut aller faire le sponsoring. à fond. parce que foofu c'est l'occasion aussi pour remercier pour féliciter aussi Sayer. que j'ai connu ci Sicap na nekk Diop waa Kër Pa Fofana. Sayer aussi a beaucoup de mérite. qui fait bon footballeur. oui bi fi mu teg affaire bi aussi il gère la Ligue Pro avec beaucoup de maestria. beaucoup de minutie non de maestria d'art non. kooku jaar na jàppale. exact Sayer Seck. alors Abou. tu as aussi rencontré Pelé. dans une sélection du Cap-Vert bu nga xamee ni. c'était l'équipe nationale. manqué peut-être un ou deux Saint-Louisiens. parce que xam nga à l'époque. l'équipe nationale c'était Dakar Saint-Louis Thiès. parce que soo xoolee sélection bi joué ak Santos en 67. nga daje ceeg Pelé. joué ak Santos. c'était presque l'équipe nationale. c'est aussi un merveilleux souvenir que d'avoir joué avec Pelé. absolument kooku koy bon vraiment c'est un souvenir peut-être inoubliable. parce que Pelé c'est encore peut-être le meilleur joueur du monde. Pelé 1967 la ñëw Dakar ànd fii ak Santos équipe bam boobu nga xam ni mooy son club de tous les jours sélection bi moo joué contre Pelé. à 2 éléments près c'est l'équipe nationale du Sénégal 2 éléments près nous allons voir ensemble accroupi à gauche Demba Thioy Baye Moussé Paye Sega Cissé Aladji Sarr Abou Diop suñu invité bi moo jonkoon nii ci plateau bi nekk ci ak ñun. kon Abou gis nga dafa jonkan ak attaque Gorée parce que attaque bi attaque Gorée la woon Abou Diop moo jonkan nii ak ñoom fële ca kaw Amady Thiam gardien de but ci gauche am Ablaye Diallo moo fi nekkoon barki démb candidat au poste de président de la fédération sénégalaise de football di papay Oumar Diallo ak Moustapha Diallo ma ngay joué tey ji Guingamp ci gauche Ablaye Diallo di Kader Ndoye ci gauche Kader Ndoye Louis Gomis Louis Camara ci topp noonu kii di Moustapha Dieng nekkoon capitaine équipe nationale alors équipe bi moo joué ak Santos le voilà d'ailleurs Abou Diop di devancer ici Pelé nekk noonu ci gannaawam mel na que lu surpris par l'intervention de Abou qui lui enlève le ballon je disais à Abou yow kii pièce d'archive parce que mën nga wax joué nag Pelé mais am photo bu nga xam ni sur la même action yaag Pelé yéen a ngi disputé benn balle c'est plus qu'une pièce d'archive Abou Diop. il paraît que bi ngay dem Brésil. li la may visa. dafa am ku ni kii il a joué contre Pelé ñu ni ko mel pour mel que visa du combo. waaw sama troisième visite au Brésil la. bi ma ñëwee ànd ak sama benn xarit brésilien bu mu bëggoon invité pour ma dem fa. dañu dem mu ne ma nañ am nga sa visa ma ne ko jeex na amoon naa ñu dem ci bureau ambassadeur bi mu ne ko kii dafa marqué Pelé mu ne ma bon léegi kaay sama bureau toog woo secrétaire bi ne ma jox ma sa passeport. naa li ma ne marqueur de Pelé yow ko mu da nga marqué Pelé sama bureau laa lay signé sa visa jox la ko. pour avoir marqué Pelé am nga visa Brésil. voilà léegi malheureusement Pelé tu ne l'as plus revu. je n'ai pas revu je suis allé 3 fois au Brésil am ma chance. de Pelé mais ci match bi dafa am moment bu extraordinaire parce que am na benn face à face maak Pelé boo xam ni. Pelé bi dañ ne tekk naan kii lan la ko Pelé di def. waaw mais jàngaloon nañ ma man bi may joué que attaquant toujours arrière da ngay xool bal bi. mouvement joueur bi ko xool. sa yoon fixé bal bi bi ma fixé bal bi mu xam maa ngi fixé bal bi il a su que j'ai compris. xool moom mouvement donc loolu mooy loolu moment bi gën a disons bi ma gën a marqué ci match. vous l'avez énervé Pelé. absolument xam nga ci comment. dans les 10 premières minutes. lii ngeen ko mu hors-jeu 2 fois. ah oui c'est vrai wax nga dëgg. waaye mooy action boobu bi nga am photo bi d'ailleurs. lii ngeen ko mu hors-jeu 2 fois dafa hors-jeu yëkkati loxo yi. naan lii lan la quoi. parce que xamul woon ni vous en étiez. exact à ce niveau d'organisation collective. en défense. exact xëy na sax énervé na fi. waaw énervé na mais c'est un artiste. gisoo bii bi mu dugal ci am foofu. waaw mu dem fu sore. waaw. mais ak ballon caoutchouc bi gaaw bi mu loobe. waaw parce que dañ ko xaw a seetaan dañoo seetaan aussi Pelé ñoom ñi ci des. waaw xam nga booy jouer équipe bu mag ay wala joueur yu mag boo leen bëggee admirer doo football.
danaa joueur la c'est vrai c'est un grand joueur mais joueur là moo tax mën naa nekk comme moom. oui sinon doo jouer. loolu moo indi but 40 mètres boobu. parce que Thiam Rémé aussi. était sorti de ses buts. bon lui c'est un grand joueur. mooy siggi xool ko loobee ko à 40 mètres. gis naa la aussi nga ànd ak Eusebio le portugais ci benn photo. Eusebio était venu ici à Dakar je l'ai rencontré à l'occasion benn semaine sénégalo-portugaise quoi luso-sénégalaise. et puis ñuy waxtaan ci réception bi ba caaga ma ne ko man footballkat laa woon. yow man xam naa yow tamit footballkat boobu yaa ngi nekk au ministère. du tourisme je m'occupais de promotion du tourisme du Sénégal. ah d'accord. alors ñuy waxtaan ba caaga mu ne ma oui ma ne ko yow footballeur bu mag la woon ballon d'or la woon européen. est-ce que mën nañu am souvenir mu ne ma ah oui y a pas de problème. oui. ñu photo wu waxtaan mu bind ci ginnaaw. oui si photo bi si. voilà. Abou Diop laa leen indil voilà. kon xaleelu Jaraaf yi gagné tey seen papa ngi. ah dëgg la. ce que vous avez fait il l'a fait il y a 43 ans. dëgg la. et à l'époque au moins teg na 20 ans. dëgg la. une vingtaine d'années. dëgg la. alors Abou je te regardais jouer. da nga bokk ci ligne wu ñoom Petit Gueye. défenseur d'attaque. Eusebio. dëgg la. défenseur d'attaque Edouard Niakadia. ay défenseurs yu nga xamee ni dañuy porter ballon bi di ko indi. dëgg la. quand je vois Abou jouer non seulement il lui arrivait de monter sans ballon mais souvent avec le ballon mais ma ni Abou Diop dafa mos a jouer attaquant. j'ai appris plus tard que jouer nga attaquant. comment c'est arrivé cette reconversion en défense. voilà donc man attaquant laa woon ma nekkee junior final bi ñu njëkkee joué junior attaquant laa woon duggoon naa bi sax ci match boobu alors mais du Jong la ñu joué parce que Espoir Dakar la woon foyer non c'est bizarre. en junior ñoo joué final. alors du Jong moom mal mënewul suñu arrêt latéral ba moom kenn moo naroon gagné match bi ñu match nul 2-2 bi ñu joué revanche bi stade Assane Diouf may waxtaan entraîneur bi mu ne ma non yow foog nga jouer arrière latéral parce que sinon du ñu gagné gars yi lañ ñu gagné du Jong moo ñu gagné moom kenn. du Jong daf ñuy gagné moom kenn daf ñuy gagné parce qu'il était trop talentueux. oui. alors mu ne ma yéen a bokk koñ yéen a bokk équipe quartier yéen a màggandoo. xam nga ko marqué ko. et puis bon ma ne bon léegi kii xaaral ma jël ko et puis xamoon naa ne aay la mais je comprenais que pour jouer il faut le ballon donc dama ko doon privé de balle dama daan jiitu ci balle bi tout le temps su ma jiitoo ma serré ko bool ba ti ko ma jël balle. donc noonu laa ko may ma ko fu mu jouer. alors ñu gagné leen 4-1 deuxième finale bi donc man noonu laa devenir arrière après ci beneen bi match bi ñu joué sama premier match bi ma joué en tant que senior. joué ko ak Foyer France Sénégal contre US Gorée coupe docteur Samba Gueye. oui. ma ñëw Lamine Diack dafa arrière parce que suñu arrière bi papaam dafa gaañoon Maodo. il fallait trouver la piste de rechange. man la njëkk si man ñu ne ma bon jouer l'arrière. demi-centre laa commencé match bi. Aladji Sarr qui était un des meilleurs ailiers du Sénégal de l'époque. et de l'équipe nationale même kenn mënu ko marqué. kenn mënu ko compter parce qu'il était véloce day changer direction lu ko neex la doon def. kenn mënu ko il s'entraînait en course. oui. alors Lamine Diack bi ñu après 15 minutes ñu génn suñu arrière parce que bon il a fait une agression sur Aladji Sarr ñu génne ko Lamine Diack woo ma ne ma kii marqué ko soo ko marqué moo ñu gagné seetlu Lamine Diack soo ko marqué wul dañ ñuy gagné gis nga Lamine Diack ñu non entraînement dafa ne boo ko marqué wul dañ ñuy gagné seetlu soit premier sur le ballon juge se fait confiance. c'est ainsi que noonu laa ko téye marqué ko effectivement noonu leen gagné. donc comme que mënoon sama premier match ma gagné coupe du docteur Samba Gueye président du conseil municipal ne ma bon léegi yow yaa titulaire bi foofu laa nekkee titulaire ba may bàyyi football. voilà quitté au poste bi alors que da nga doon ñëw pour dépanner. dama doon dépanner ñu ne ma non alors puisque man il est là woon. chaque fois que j'ai le ballon. instinct attaquant bi day ñëw. oui. je montais avec le ballon. je savais centrer. oui. donc li ma foofu sama différence ak Yérim d'ailleurs. Yérim Diagne. Yérim qui a été un excellent arrière. Yérim Diagne. mais surtout un excellent défenseur. waaw parce que boo monté bal bi du ko mën utiliser correctement. mais daan na monté bal bi. oui. donc bi ma ñëwee c'est lui d'ailleurs qui m'a beaucoup gêné en équipe parce que remplacer Yérim c'était pas facile. moom laa remplacé woon. yaa ngi Yérim yéen nekkoon au poste. bon loolu tax sax joué mu lu bari équipe nationale à cause de lui parce qu'il était inamovible. dafa mel ni léegi gën a Barcelone dañu war a remplacer je ne sais pas. Alves. ki ko war a remplacer. dina xaar lu yàgg. oui. c'est pas que du mënul football ba day xaar. c'est vrai. alors donc noonu la ñu jëlee Petit Gueye Edouard Niakadia ak Yérim pendant longtemps. donc man maa ngi xaar Yérim. voilà donc match boobu amul opportunité la feebar mu jël place am. mais kon bi ngay ñëw contre Ghana. waaw arrière droit. lu lay indi fu Yérim nekkoon. non Yérim je crois qu'il était indisponible et puis ñu ne ko kaay parce que man ñu ngi ma njëkk a convoqué bi ñu joué contre les Girondins de Bordeaux. teel nañu ma convoqué équipe nationale. Bordeaux Sénégal Bordeaux ak les Kouékou. waaw Didier Kouékou. ñu joué un 1er janvier là à Dakar le match. Didier Kouékou. ci li ma njëkk a convoqué équipe nationale. tu as joué très jeune hein. très jeune man 21 ans la njëkk a gagné coupe 22 ans la gagné coupe du Sénégal. bien marqué par les 22 ans la amoon. en 67 tu avais 22 ans. 22 ans j'étais très jeune.
c'est très jeune bi ma marqué xale la. oui oui bi ma gagné coupe du Sénégal 2 fois yëpp xale la. mais c'est que da nga joué ci équipe bu mag. dañ lay jox âge bu pratiquement ñëpp magoon. voilà. kon Abou Diop a ngi nii ak coupe du Sénégal bi mu gagné 1967 à l'âge de 22 ans avec le Foyer France Sénégal ancêtre lu Jaraaf gisoo Lamine Diack entraîneur moo nekk na le à l'extrême gauche Abou Diop a nekk nii. Abou Diop a nekk nii kii c'est Babacar Ndoye Abou Diop Maodo Modibo le gardien Insa Diop ndeysaan gaañu na daaw Issa Mbaye Toumani Diallo gaañu ren kii xame ngeen ko kii moom da mën na ci def concours xame ngeen kii c'est Madi Koyaté bi yore police def les gendarmes yëpp ak police booba temps moo doon adjoint wu Lamine Diack en 67 Louis Gomis a nekk nii Vieux Faye moo nekk nii Bamba Diarra Yatma Diop moo nekk nii Yatma Diop a nekk nii di magu Abou Diop ñoo bokk ndey ak baay kii di Pape Ndiaye ah Aladji Fall moo nekk nii et ça c'est Badou Sané moo masqué un tout petit peu à moitié alors kii 1967 la Foyer France Sénégal ba Gorée en finale de coupe du Sénégal 2-1 mu nekk la première coupe du Sénégal de Abou Diop mi nekk ci plateau bi tey. au Foyer j'étais le plus jeune. donc gagné ñaari yoon coupe bi après ci la ñoom Faraat ñëw ak ñoom Bamba Diarra. ak naan Farxaat Bamba Diarra. oui oui waaw ñooñu maa leen mag 1 an. 1 an voilà. ci ñoo rang si. gaa ñi gis nga ki ma leen indil tey xaj na ci ñetti émission Abou Diop mais Abou bi ngay dem États-Unis maa ngi naan tu vas faire quelque chose pour la promotion du football fan nga nekkoon aux États-Unis. oui c'est New York. mais xam nga c'est un autre système. xam nga ñoom ñi jóge fii yëpp dem foofu. bu fekkee ne jàngaloo anglais maîtriser ko au départ. c'est un autre univers parce que foofu boo yegsee toujours ils te font recommencer à zéro. soo dee médecin sax. ah oui da nga jàng anglais. ah oui ñoom ils sont très particuliers seen dëkk la. ils ont raison. donc boo bëggee def football da ngay dem stage ci football. da ngay dem formation football. oui formation maison. formation maison am diplôme. États-Unis bon j'y avais pas pensé parce que bon à l'époque c'était pas la même temps. xalaatuma ko woon sax. mais ça États-Unis noonu nga fi réussir da ngay am. soo ñëwee foog ñu reconvertir la koo mënti doon. dañu am seen chemin propre. et j'ai pensé tellement à toi au décès de Doudou Diong. waaw dëgg la. mani son vieil ami. oui bon dañu màggandoo joué no junior. joué no équipe nationale joué no un peu aussi senior. bu nekkee Espoir Dakar ma nekk Foyer. dommage que Doudou fekkewul Jaraaf. dommage non c'est terrible dommage que fekkewu ko comme tu dis parce que c'était trop de talent. oui dafa dem 68. après la CAN dafa dem. non c'est-à-dire 68 c'était la première saignée. après Asmara. xam nga fa la jour yëpp demee France. ba ci Louis Camara dem na ba Nîmes est-ce que oui Nîmes Olympique effectivement dellu si na. donc si sañe boobu sur les 11 titulaires yi peut-être 8 yi dem nañu. oui exact. mooy premier sañe. Yatma Diouf Marseille Marseille wax nga dëgg. ils ont joué avec de grands joueurs d'ailleurs à l'époque. Doudou Diong a joué à Marseille aussi à l'époque. voilà tu as raison. t'as raison. Abou Diop Abou looy tàggoo. gërëm la bu baax a baax gërëm TFM. ak kii ko moom di Youssou Ndour gërëm suñu supporters yi daan encadré suñu dirigeants yi daan encadré. depuis le foyer hein. depuis le foyer. mais yëngal li foyer Espoir Dakar ak Jaraaf di amal dimanche au siège du Jaraaf. waaw dégg naa dañu am. waaw journée du souvenir loolu lu am solo la. parce que dama ne léegi dañu war a dooleewaat club bi. waaw loolu lu ci am solo la. di gërëm donc tous les supporters ñi am bëgg football. équipe bu ñu mënti nag di ñaan yàlla aussi. football Sénégal bi jëm kanam. waaw que suñu équipe nationale bi tamit jox ñu yeneen ndam comme ni ñu joxoon ci ak ñoom El Hadj Diouf ak ñoom Fadiga. cette génération. de Henri ñu yegg si waat foofu waaw. parce que ils ont fait vibrer le monde entier. exact Abou Diop laa leen indi tey li tax mu moom émission bi dama ni émission bi Jaraaf ak moom mais su ma koy dugal ci Jaraaf damay seet ku jàpp ci Espoir Dakar Foyer Jaraaf gis ngeen boobu triangle ku jàpp ci Espoir Dakar Foyer Jaraaf. te boo xoolee génération boobu Abou moo gagné ak Foyer gagné ak même Yatma Diop fekkewul Jaraaf. yaa fekkewul malheureusement fekkewu ko. même ton grand frère. Yatma alors que finalu 68 bi. dëgg la moo ko fëq 3 des 4 buts. 3 bi est-ce que moom yoru record bi ba tey sax ci équipe. sur une finale. waaw marqué na 3 buts. 3 buts moo yore boobu record. moo yore record ba tey finale coupe du Sénégal Abou Yatma Diop son frère 3 buts. moo tax comme fekkewul Jaraaf ma ne Abou Diop lay jëlee. parce que fi nga ko gagné. def nga Foyer. dëgg la tu as gagné avec le Foyer. tu as gagné avec le Jaraaf. et puis quel héritage. Méritoire sax il est resté dans le créneau. voilà parce que ñun tamit dañ ko waroon def loolu. voilà bi ñu ñëwee bon man li sama obligation professionnelle moo taxoon présent amul trop. mais puisqu'il était très présent je dis bon c'est mon frère il est très présent. na daal bu ñu bon mais ni mu def noonu la ñu war a def quoi sportif yi aussi bañ a abandonné ancien sportif bañ a abandonné. militant la. oui c'est un footballeur waaw ñun voilà footballeur yi tamit anciens yi tamit dañu war a nekk ay militants. wax nga dëgg comme ñoom Loof li ñu def ñoom Cheikh Seck. ñoom Boy Bandi. ñoom Baye Mbeng. bon il faut accompagner aussi les jeunes. voilà
kon xale yi moo tax ma ni bàyyi leen li ngeen di langaamu sur le plan national seeni papa def nañ ko. Jaraaf moo gañe ren coupe du Sénégal. Khadim Thioub le héros. mais gis nga Khadim loolu nga def. Cheikh Seck def na ko. dëgg la Abou Diop mi def na ko. gañe ji leen coupe d'Afrique pour dire à vos pères def nañu lu ngeen deful. parce que li fi am yëpp Jaraaf def na ko il y a 43 ans. dès la première année du Jaraaf. moo tax ma indi tey ji Abou Diop. ci ñëwoon démb. Abou Diop équipe nationale. Abou Diop foyer Abou Diop Jaraaf de Dakar année bi Jaraaf amul défaite moo nekk au poste d'arrière droit nekk ci défense ba ak Issa Mbaye. dëgg la. Vieux Faye ak Vieux Faye. Edouard Niakadia Edouard Niakadia. Demba Mbaye wala Toumani wala Ibnou Gueye ci gannaaw. dëgg. Quelle merveille. Louis Camara Matar Niang artistes yi. c'est une équipe qui faisait le plein du stade dès 14h. même buy Jaraaf joué 17h. parce que boo demee di nga fa fekk spectacle. Jaraaf boobu nee na tout puissant la ko gars yi tuddee. tout puissant Jaraaf la ñu woowee donc ñoom nañu fàttaliku loolu. voilà li may wax jeunes yi Jaraaf yi léegi. oui nañu fàttaliku ñun tout puissant la ñu donc war nañu yegg si foofu. wax nga te Coupe d'Afrique bi ñu gagné wul. oui war nañ ko gagné. léegi nag ñu gagné ko jot na sax une équipe sénégalaise gagné ko laay wax quoi. kañ nañ leen war a jàppale. oui waaw dañu war a jàppale. équipe nationale bi nga seetaan bërki démb. waaw. loo ci dolli. waaw li ma ci dolli mooy milieu de terrain bi mooy suñu problème. est-ce que. parce que amatuñu Louis Camara mais amoon nañu Fadiga. waaw mais Fadiga il faut trouver notre mais Fadiga. léegi ba léegi bi daam ñëwee. waaw dafa woon entraîneur bi. waaw. que problème équipe nationale Sénégal actuelle. c'est le milieu du terrain. il faut un régulateur au milieu du terrain. un chef d'orchestre. waaw ñu bàyyi balancer bal yi. waaw ñun ay artistes suñu style nous sommes des artistes du ballon. du suñu style. nous sommes des artistes du ballon. waaw nañu pensante waaw yee triangle de jeu yi. waaw ni ba son du jeu noonu la ñu war a jouer avec des tirs en plus. wax nga dëgg. waaw di joxante bal bi. parce que ñun am nañu technique bi. donc ñun amuñu problème joueur. bi daam duggee 10 minutes. non il a changé tout le match. ci 10 minutes yooyu xaw nañ fa am 3 buts. waaw mais parce que qu'est-ce qui s'est passé. les allers latéraux sont montés. voilà ils ont centré. voilà. moom la ñu war a am 3 buts parce qu'on a commencé à jouer au foot. exact. donc nañu foofu daal entraîneur JRS. voilà problème simple la. daam doy wan nag li ko manqué. na reconvertir bu amul keneen na reconvertir ay nit ci milieu terrain. voilà ñu bal bi bu ko defee ñun day am ndam. su ma dajeeg Abou Diop waxuma équipe nationale Dioum. waaw parce que équipe bu Sénégal bi njëkk a gagné Ghana ma nga ca. bii ba magam dugal moo ko jox. Yatma Diop ñëwoon démb Abou Diop laa leen indiloon foyer France Sénégal Jaraaf Abou merci d'être venu. c'est moi qui te remercie. à la prochaine yaakaar naa ne xale yi daal di jël si waat def le consultant parce que wax nga leen lu ñu gëj a dégg. waaw dëgg la le jeu qu'il faut au Sénégalais. absolument jërëjëf. yow tamit ñu jox la sa gëdd. jërëjëf ci Sénégal war na tu mérites beaucoup plus. merci que ce que tu as aujourd'hui tu mérites beaucoup plus. merci Abou parce que aujourd'hui laay référence que ci Afrique laay wax. jërëjëf waaw Sénégalais yi war nañ ci conscient jox la sa cër. jërëjëf gën la ko jox daal jox nañu ko xam gën la ko jox. merci Abou jërëjëf merci Abou Diop international Jaraaf foyer France Sénégal ñëwoon démb gars yi waxtaan woon jërëjëf. di leen joxaat rendez-vous ba tey beneen alxames di leen rappeler nag rediffusion bi ñi ma koy faral di laaj lundi ak mardi ngeen surveiller que entre 13h et 14h Abou Diop merci d'être venu mbokk ñëwoon démb jërëjëf fa beneen. démb wi suna waaw yi duma te fàttali mooy maam dafa sonnoon ci nasaraan garab kuy bu meññeereen yaa tax duma ti fàttali ko waaw oui en kon segam ne na la